di leen balu xaq di leen ñaanal yàlla boole nu defal jàmm yàlla nu yàlla boole defal sutura yàlla nu yàlla defal jàmm gu nu nangu li mu dige ci aj gi yëpp yàlla nu ko defal yàlla nu defal njéggalu yàlla nu defal njéggalu bàkkaar yàlla nu defal yërmande yàlla nu defal sutura alhamdulilahi rabbil alamin ñu waxaat ko fas ko ci sunu xol mooy sant yàlla ci ay xéewalam te mu bokk ci xéewal yooyu mënu xéewale boole ñu ci ñiy ñëw ci dëkk bi boole ñu ci ñiy ñëw ci dëkk bi di wuy si wooteem bu màgg bii mu waxoon wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq woote boobu sunu borom ku mu nammul nga ñëw ci doo ci ñëw waaye ku mu nammul nga ñëw ci di nga ci ñëw alhamdulilah bi nu yàlla boolee ñu bokk ci ñuy wuy si woote pexe nag du ko maye ndimbalu yàlla rek ko koy may du alal it moo koy maye du xam-xam a koy maye du ay at a koy maye waaye coobare yàlla rek la képp ku fi teew am na ku la ëppale wala nga ëppale ko wala mu mag la wala nga mag ko te yàlla boolewu ko ci ñi ñëw fii te du ko ci boole mukk nit dana dund ba faatu te du ñëw fii ndax yàlla boolewu ko ci kon li ñuy sant yàlla mën nañ ko lim ba mu bari lool waaye indi gim nu indi fii loolu xéewal gu rëy rëy la mbokk yi xéewal gu rëy rëy la mbokk yi yàlla nañ ko xam bu baax a baax a baax te santee ko sunu borom lu dayoo bu tolloo ak xéewal gi beneen xéewal gi mooy bi mu nu indee ñu def suñuy farata ba matal loolu it geneen cant la waxoon nañ ko bi nuy jógee Minna am na ñoo xam ne bi nuy ñëw wala bi nu bëggee ñëw def nañu li ñu def yëpp waaye ña nga yem Sénégal bi ku nekk lu la tënk ba ñëwoo te bu dee lu ñuy versé nañu ko bu dee visite yu ñu war a def nañu ko waaye loolu yëpp teewul suñu borom ne leen yéen bokk leen ci ñiy ñëw ren kon ñu nit yàlla jëlee nañu ci étape boobu noonu leen mooy ñëw nañu bi nu ñëwee tamit yegg si nañu ci jàmm wax naa ko am nañu des Minna am nañu fa des am nañu des Médine am nañu des fii Màkka lu ci nekk ci coobare sunu borom la sunu benn goro fereeram bu mu bokkal mi ngi des Médine ñoo bokkoon ñëw waaw fereeram mi ngi des Médine mu sooboon yàlla it mu boole ñu ci ñooñu lu ci nekk rek coobareem la jële nañu Médine indi na Màkka ñu nekk fi ñu nekk Màkka ba war a dem na mu yóbbu nu ci jàmm Minna nag buñ naan aj gi dëgg-dëgg Minna la moo tax coono yi dëgg-dëgg tamit Minna la waaye dund nañ ko avec dignité li coono yi bari dund nañ ko ak dignité te loolu rek am solo dund nañ ko ak dignité kenn saalitul kenn bàyyiwul kenn xàddiwul dund nañ ko mu métti comme ni ko ñeneen ñëpp dundee nag waaw du ñun rekk ko dund donte ñun woyof la nañu lool ci ndimbalu yàlla waaw ci ndimbalu yàlla woyof la nañu lool ci ndimbalu yàlla te li nuy woyof la diis na métti na waaye buñ doon bokk ca ñay fanaan ci biti dana gën a diis buñ doon bokk ca ñay fanaan ca biti dana gën a diis keroog wax naa ne sunu borom ku yéeme la ñu nekk Minna maa ngi koy wax ne yàlla ku yéeme la am na kook da nga ko romb mu fanaan foofu ci biti ku ko waxoon ci li des ci dundam ne ko di nga fanaanati mbedd mu ne la déedéet da koy bañ li tax mu koy bañ na fi mu ko teg fu wóor la mooy denc na loo xam ne nii xanaa ay sëtam la ñuy wax waaye fu muy demati ci àdduna bay tumuraanke te mënul jël taxi mu yóbbu ko ci hôtel loolu amatul ci dundam kon kenn mënul dugal ci boppam ne ko di nga toog ba ñàkk foo fanaan ci biti waaye xoolal sunu borom
ci seconde la lay tegee loo xam ne nii moom dong na ko sañ a teg ci seconde. nit bu xalaatuloon loolu ci xelam mooy xalaatul woon ne dana dem foo xam ne ci àdduna guddi bu jotee amul fu mu dugg du mën a jëli hôtel moom xelam génnoon na ci loolu. moo tax bi mu nekkee Sénégal boo ne ko da nga dund benn situation bu guddi jotee doo mën a dugg fenn lu dul ci biti ngay fanaan asamaan tiim la mu ne non Sénégal gi moom am naa fii kër su ma génnee dem bitim réew su ma naree tumuraanke ma jël taxi dem fanaan ci hôtel fay am naa lu ma faye. waaye gis nga mbir ne bi yàlla indee situation yooyu ca ña ko dund da nga ci dajee koo xam ne nii ku mel noonu la woon ku doon xalaat boobu ci dundam waaye yàlla nee na ko tey fii laa la koy tegee. am na ko it ku nekk woon lekk dana jot ñu tegal la ñànkatang xam nga ñoom ceeb lañ koy tuddee waaye ñun ñànkatang lañ koy tuddee fa Sénégal ñànkatang ak poojub ginaar mu ne la loolu moom du ma kan moo ma ñemee tegal loolu ci àdduna. sama goro du ko togg su koy togg mu wax sama doom mu wàcc ko sama goro ñeme damaa tegal ñànkatang ak pooju ginaar boo ne sama soxna mu ne yebewu ma noonu sama dépense bu doy mooy tegal ñànkatang ak pooju ginaar waaye pexe amul yàlla yóbbu la foo xam ne dund nga ko ci loo xam ne foogoo ko woon. yooyu yëpp ay leçon ci àdduna la bu weesoo manquant yi nga xam ne nii wax dëgg fa yàlla dañu war a jooyantiwaat la ci aj yi di ñëw te loolu gouvernement yi ñoo ci mën a dimbalante bu Sénégal ak saoudien yi ñu bokk liggéeyaat ndax la ñuy dundee ci mun na mayin ñu ko saraxewuñu. Adja Walimataa ngi nii toog wax na ko waxati ku génnee 1 million yu teg ko ci loxo nit pour 3 jours say condition war na tane nag lépp mënul mat waaye war na tane waxuma laa wàllu lekk bu doon dañuy ñëw ñu jox nu ko gratuit sax wax dëgg war na tane ndax yor nañ lu nu ko joxe. dañoo waroon a ñëw mun na ujaaj yëpp ñu gàddu leen seen lekk seen naan seen lépp. Arabie Saoudite looloo leen waroon loolu moo leen waroon milliards yi ñu jël nii di ko may américain yeeg di ko def fu nekk ci àdduna bi di ko foyee ji seen prince yi di ko foyee ji milliards jullit ñi la. loolu moom leneen la loo xam ne nii dénonciation yi Makhtar Sarr moom du dañ ci loolu ci dénoncé yu mel noonu tey ay milliards yi milliards ñooy dugg fii yoo xam ne jullit ñi gisuñ ci seen bopp. jullit ñi gisuñ ci seen bopp tey waroon na Sénégal gi ñu ne 95% jullit a fa nekk am ay hôpital yoo xam ne Arabie Saoudite moo ko tabax pour jullit ñi waroon na am ay école alquran yoo xam ne Arabie Saoudite moo ko tabax pour jullit ñi te boobaa duñ leen ci sant gërëm leen de suñu xaalis la ñun ñoo ko moom. hôtel yi ñaata milliards lañ fi bàyyi hôtel yi ñaata milliards yoo xam ne nii genn wàll gi ci ñoom la jëm bus yi ñuy yóbbu ko ñëw ñaata milliards tant mun na yeeg arafa yi ñaata milliards yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne wax dëgg waroon na tax ñu jéem a def yenn effort. loolu nag bu gouvernement yi waxtaanee ci seen biir dama am leen ni nduxum yu ci bañ a nekk yéen ni nduxum ndax lañ dund ren lañ fa dund ca mun na gouvernement du Sénégal responsabilité mi ngi ci. gannaaw aj nañ ba pare nag man bu ma demee aaxiru zaman moom muntazam doonu ma tënkati damay bàyyi ba aaxiru zaman damay bañ ñu ne muntazam la ko waxee. waaye la ñu dolli ba nit ñi di fanaan ci biti gouvernement du Sénégal seen responsabilité la te ñoom xam nañ ko. loolu saoudien yi mën nga ne seen yoon nekku ci benn côté lekk yi nga mën a wax seen yoon wala yeneen waaye nombre bi fanaan ci biti gouvernement bi war na wax sénégalais yi lan moo tax nombre boobu fanaan ci biti. ñi ñànk commission bi tamit leeralal loolu sénégalais yi yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yeneen la waaye yooyu yëpp laay wax ne buñ ko dajalee du tee rek nun nañu sant suñu borom waaw nañu sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax nag mbir bu waroon a nekk téeméer yàlla defal la ko juróom fukk rek war nga sant yàlla war nga sant yàlla. bari na ñoo xam ne tey tàntee xeexoo lañ fa def daanaka xeexoo ngir rek jot seen place ñëw ñu ne la fii nga war a nekk nga ñëw fekk ñeneen dugg nga wax ñu ne duñu génn ndax amuñu fu nu jëm. yooyu yëpp nag bu la ci yàlla suturaalee ba bokkoo ci te période boobu nga waroon dem di tegante ay dënn yaa ngi armal mu mën a am lu mu yàq ci sa aj waaye yàlla muccal na la ba nga yeggee am nga foo wéer sa ginnaaw bu julli jotee nga mën a julli
su lekk jotee alhamdulilah bu melut noo bëgg it am loo ca jot donte léeg-léeg am manquant yu ndaw yi ca am ah yooyu yëpp sant sunu borom la yàlla yàlla gën di woyofal rek insha allah ah bu weesoo loolu nag ñu ngi ci beneen étape mooy del si nañu Màkka defe naa fi mu toll nii xel yi mi ngi Sénégal yàlla yombalal na sunu dell groupe bi Ahmadou dana ñëw léegi jox leen information yi ci premier groupe bi kañ lay dem ak ni ñuy demee kañ lay dem ak ni ñuy demee kañ lay dem ak ni ñuy demee lu ci nekk rek ñu déglu ko ak xel te bàyyi ko xel ndax ni leen doon wax bi nuy ñëw dellu si bi tamit noonu la mel càggante gu ndaw rek mën nañ la fee bàyyi fii la bàyyi la fi gën a yombee ka ñu indi la Sénégal moom lijjanti yi mën na yomb ndax xam nga ñu bari xam nga lépp ku jaaj bu desee mën nañ lijjanti dugal ko ci beneen avion wala yu mel noonu pour mu ñëw waaye des Màkka moom ñu lijjanti la avion boobu du yomb ba tax na nañ ci bàyyi xel bu baax te fagaru heure bii waroon na fekk du ñu woo kenn ñëpp a ngi fi te am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi ci marché yi di jënd te waxoon nañ leen ñoom ñëpp ne heure bii dañoo war a waxtaan waaw léegi ku pareegul am jënd léegi heure bii nii mbaa buñ demee ba ne dañoo war a dem dañ naan ana diw ñu ne génn na avion moom wax dëgg du oto buy xaare dafa am heure boo xam ne di yow lay tënku ci sa heure mais moom ci heure am lay tënku ñu yàgg tukki xam nañu su heure ba jotee day décoller day dem yorom Màkka nag pour ñu dugalaat la beneen avion fekk avion yëpp fees problème la kon nañ ci bàyyi xel ba buñ ne heure sàngam lañ war a wàcc heure sàngam lañ war a dem loolu moom li may bañ a xuus ci li mu war a indi loolu maa ngi koy fàttaliwaat ñu bàyyi xel heure yi li ci des ci wàllu diine nag mooy lan moo des ci wàllu diine luñ fi war a def tawaaf tàggatoo tàggu ji insha allah buñ julee tàkkusaan lañ koy defandoo ji ñun ñëpp ñi war a dem tey ñi war a dem tey xanaa maa ngi duggalaale information ci ñi ko yëg ak ñi ko yëgul ñi war a dem tey kon ñi doon wax suba du suba tey la ñi war a dem tey aha kon ñi war a dem tey ñooy tàggu ji kaaba ga buñ julee tàkkusaan tàggu kaaba ga nag waxoon naa leen ko mooy loo xam ne dangay dem defi ko ñëw toog sa hôtel xaar sa bus dem amul tàggu kaaba ga dugg supermarché di jënd tawaaful widaa lañ koy tuddee wóoru tàggatoo dangay takk say bagage ba teg yépp jënd li ngay jënd ba noppi soog di dem tàggu ji kaaba nga xam ne boo tàggatoo ak moom direct da ngay del ci sa hôtel jël say bagage dugal ci oto ne Sénégal mango loolu mooy waru tàggatoo ñu bàyyi ci xel ku am loo dese loo war a jënd bu ñu dem yow bokkagoo ci ku am loo dese loo bëgg a jënd bu ñu dem di def wëri tàggatoo yow bokkagoo ci yow da ngay dem jëndi loolu ba noppi boo ñu fay fekk nga fekk nu fa wala bu ñu ñibbisee nga dem te foogu ma ne temps amati na ku dem bàyyi la après nga ñëw temps boobu amatuñ ko Ahmad dinañ leen ci ñëwal léegi ban heure lañ fiy jógee lu xat la dafi tawaaf dañuy ñaan yàlla da fekk mu bañ a xat ñu mën a gaaw dellu si kon il faut ñu def yitte ba bu nu fi jógee même bu fekkee añ bi yegg si na te fa nar a xat tàkkusaan nañ jubali ñun buñ ñëwee bu amee loo fi dese lu dul añ garaaw loolu du tax nga dem di def waat tawaaf ndax amoo activité booy defi ji ñëw nga sa hôtel léegi jeex na bu la neexee boo bëggee sangu nga sanguwaat bu la neexee lekk boo xiifee nga lekk boo bëggee naan loolu du yàq tawaaf donte sartuñ ne boo jógee ci tawaaf boobu da ngay sangu amu ci tawaaf bi yeneen yi tawaaf yi am tawaaf bu njëkk moo am dindi sa mbagg sol yenn yëre yi ci góor mais nii ñu soloo noonu la ñuy demee tawaaf yi ñun góor ñeeg jigéen ñi amul lu ñaan la lii ngay sol doo sol sa armal sa yëre normal ngay sol soo demee ba ñëwit amul wotu amaatul sangu loolu moo ko wuutaleeg tawaafu aj ak tawaafu umra loolu moo leen uutale
buñ demoon bu fekkee ne kaaba gi fekkoon nañ mu féex mu may nu ko bu nu wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon ba toll ci fi ñuy fóonee xeer bi fi ñuy fóonee xeer bi ak buntu kaaba gi diggante boobu ñun ñëpp dañuy ñëw benn taf fa suñ dënn teg fa suñ jën yi suñ kanam wéer fa suñ loxo nii noonu la ñuy def boobaa ñun ñëpp yàgg fa ñaan toroxlu mel ne ku akolaat kaaba gi tàggatoo ak moom yenent bi noonu la ko daan defee bu daan tàggatoo ak kaaba gi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Umar moom lañ gis mu def ko ñu laaj ko lii nga def lu tax day tàggatoo kaaba gi wër ba tollu foofu bërëb boobu la ñuy tuddee multazam ci kaaba gi diggante fi ñuy fóonee xeer bi ak buntu kaaba gi espace boobu la ñuy tuddee multazam foofu nag bu fekkoon ne du xataay bi nga xam ne nii moo am dañuy ran kenn ku nekk ñëw teg fa sa dënn teg fa sa ñaari loxo yi nii wéer ko ci teg ci sa jë tàggatoog moom am na ñaan gu ñu soxla foofu ñu ñaan ko fa bu ñu amul occasion bi incha allah bu ñu wëree ba jeexal danañ taxaw ñun ñëpp ñu ñaanandoo ñaan googu noonu le incha allahu taala loolu mooy tawaaful wi daal loolu rek moo ñu fi dese wër googu nag waajib la lu war la dafa war ku ko deful borom xam-xam yi dañ lay tuur loo deret ndax ci waajibaat yi la bokk ci li war maanaam yi war benn boobu rek ñu ci dese mooy ñu dem tàggu kaaba gi jeex benn ngir moo ci indi yaatal ci yi ma ci gëstu mooy ngirum Abu Hanifa ñoom nee nañu même bu fekkoon bërki démb nga demoon wër kaaba gi diggante bi ñibbi woo dafa waan nga ay soxla ba tey ñu ne boobaa sa wër gi baax na waaye ñoom képp laa gis ñu wax ko ci école yi yeneen école yëpp dañ cee wax comme nii ma waxee mooy da ngay dem defi tawaaf tàggatoo ñibbi te boo xoolee baatu tàggatoo ci wolof sax loolu lay firi maa ngi tàggatoo ak yow mooy da ngay tàggatoo pour dem ñibbi waaye pas tàggatoo ngir toog di waraat ci dëkk bi doxi sa soxla te wër gi noonu la tudd kaaba gi nag tàggatoo ak moom da ngay am yëg-yëgu comme kuy tàggatoo ak nit yëg-yëg boobu ngay am koo xam ne nii bëggoo tàggatoo ak moom tàggatoo boo xam ne am nga ñeewante am nga yërmande am nga tristesse booy dund ngir koo bëgg koo miin koo fonk koo ku sori ci yow ngay dem di ko bàyyi moo tax dañ lay digal ba digal la sax bul wër rek tàggatoo rek romb dem mais del gestu di ko xool di gestu di ko xool waaw gestu mel ne bëggoo tàggoog moom ba keroog ngay toog ñàkk toogoo gis waaw noonu ngay tàggatoo ak moom defe naa ñaari way dencante yoo xam ne nii am nañ vacances sa vacances yi doyul ñuy tàggatoo mën nañ leen jox misaal bu mel noonu misaal bu mel noonu mooy tàggatoo ak koo bëggul a tàggatoo ah mu ne bu waree jooy sax nga jooy lépp ci yëg-yëg boobu rek ñu soxla defe naa ku ci am koo xam ne ku la jege la tukki ñëw def fi ñaari fan te gëjoon nga koo gis at wala fukki at wala ñaar fukki at nga ñëw rek def ak moom benn 25 jours wala 20 jours muy tàggatoog yow nga gunge ko ba aéroport defe naa doo ñëw rek tegal ko ay bagages am rek wan ko ginnaaw amoo benn yëg-yëg da nga am yëg-yëgu kañ laa fii ñëwaat kañ laa lay gisaat moom it mu am yëg-yëgu kañ laa lay gisaat ak yow it kaaba gi amal ak moom yëg-yëg boobu noonu kañ laa fii ñëwaat kañ laa lay gisaat ni ma yombee nii ma ñëw wër la gis la anday saat kañ laa lay gisaat mel ne ñëpp dañuy bëgg da ngay bëgg ñëpp dem bàyyi la fa yow rek nga des ndax mel ne ku bëggu la tàqalikoo ak moom yooyu yëg-yëg boobu soxla nañ ko ci ki nga xam ne mooy def tawaaf bi insha allah yàlla na buur bi subhanahu wa taala boole nangul su ko defee li ci des dañuy bàyyi Ahmadou mu mottali ko ci information yi ñu joxe diplôme yi est-ce que ko joxe ko waaw kon ñu joxe wàlla diplôme yi su ko defee mu des li nga xam ne moom mooy information yi insha allah lii nag di ko diplôme defe naa reconnaissance lañ koy waxee ay attestation xaj na rek kenn ku nekk ñu jox la ko nga yëg ne muntazam nga ñëwee woon aj si te souvenir la yoo xam ne yu am solo la ku ci nekk yëg ne kat man at mii di 2023 ci laa aji woon tabarakallah yàlla boo def ko mu nekk laissez-passer aljana yàlla ko yàlla def mu nekk laissez-passer aljana yàlla yéegee ko nag ci maqaama yi kuñ ko jox rek
sunu borom ne validé sa aj yàlla ne validé naa ko ndax jox nañ la sa diplôme yàlla yéege ko foofu insha allahu taala ajaratu Fatou Jongo bismillah kaay nii ajaratu Ñaaña Juuf jege si ajaratu Ñaaña Juuf ajaratu validé Fatou Joogu mu ngoog waa Joogu la Joogu ajaratu Fatou Joogu yàlla barke laaj bismillah amin amin ya rabbal alamin amin ajaratu Ñaaña Juuf ajaratu validé yàlla validé masha Allah ajaratu Awa Dieng ajaratu Kumba Lawbe Fall na jege si ajaratu Kumba Lawbe Fall bismillah yàlla barkeel madame Ndiaye ajaratu validé yàlla validé ajaratu Fatou Sarr jege si ajaratu Kumba Lawbe Fall ajaratu validé yàlla barkeel yàlla nangu ajaratu Fatou Sarr ajaratu Fatou Mata Saw mu jege si ajaratu Fatou Sarr yow aja yaa ci dàq sant masha Allah jërëjëf yàlla barke amin amin ya rabbi soriwoo wax bi soriwoo amin ya rabbi amin ya rabbal alamin jërëjëf moo xam ne jërëjëf waaye daan roga rab ganun roga bisa nuuni mbaamir daan ba def par yi nuun ba def par lak nuun na barke alquranul karim alhamdulillah amin jërëjëf ajaratu Fatou Saw naqariw sant bismillah ajaratu validé yàlla validé waaw baat bi moom médaille la yàlla kontaan jërëjëf ajaratu Maguette Ngom ajaratu Adama Samb nga jege si ajaratu Maguette Ngom ajaratu Adama Samb jege si ajaratu Adama Samb ana ajaratu Maguette Ngom bismillah aja validé yàlla validé yàlla barke laaj bi bismillah ajaratu Mu Kalsum Samb ajaratu Marème Diouf jege si ajaratu Marème Diouf mi ngi fi bismillah yàlla validé masaleen ci soj ci médaille Màkka yi la bokk soj ajaratu Marème Diouf masha Allah yàlla barkeel amin amin ya rabbal alamin masha Allah yàlla kontaan ajaratu Maymuna Dieng ajaratu Aysatu Joom jege si ajaratu Aysatu Joom ajaratu Maymuna masha Allah waaye États-Unis yëpp yàlla yombal leen ñu ñëw diwee na baat waaw masha Allah yàlla barkeel ajaratu Aysatu sa France ajaratu validé yàlla barkeel alxuraan moom la magam génn àdduna ngeen ñaanal ko yéen ñëpp waaw yàlla ko yàlla yaram jéggal ci aj gi fii lañ ko annoncé yàlla na àjjana di këram ajaratu Aysatu Jonn aywa ñëwal ajaratu Aysatu Jonn ajaratu Maguette Ngom anam waaw après nga ñëw ajaratu Alimatu Ngom mi ngi fi Aysatu Jonn bismillah aja validé ajaratu Maguette Ngom bismillah masaleen ci baat yi xoddoo si validé yàlla barkeel ajaratu Alimatu Ngom mi ngi fi ajaratu Fatoumata Seck jege si ajaratu Fatoumata Seck bismillah yàlla barkeel masha Allah
amiin Ajaratu Sala Njaay Ajaratu Sala Njaay kii moom sama goro la keroog mun na dañuy séddale añ yi am benn rang buñ fàtte ci rang wu jigéen ñi ñu romb jàll ci ñu góor ñi am na ñu nu gis waxuñ ñu ne amaguñ ñu bàyyi ñu bañ dem ñëw ne ku des fii ñu ne ñun ñii ñëpp amaguñu am ñu ne waa ñun gis nañ li xew ñun gis nañ lépp ma ne ah fekk dama ne waaw da ngeen ñuy dimbale ñun ñuy séddale ñi dañuy nekk fii ñeneen ñi nekk fa ca des bu ñu rombee dañuy yaakaar nañ ñi doon séddale ñeneen ñi jox nañ leen ñu ne déedéet am ku ne waaw ñun gis nañ li xew ñun ay gor lanu sélection bi tànn say nit te ba muy wax loolu sama goro ngi seen biir xanaa moom laa waroon a njëkk a tànn kii sunu goro la sunu yaay la te ba muy wax rang boobu ndeysaan ñi ngi seen biir mais pexe amul ci lañ dem rek utiwaat indil leen màkk amul gedd amul bàyyi yàlla yàlla nangu bisimilah Seck amin amin Seck amin yaa rabbi amin amin Seck amin sallallahu alayhi wa sallam amin yaa rabbal alamin jërëjëf Seck bisimilah jërëjëf Ajaratu Sala Njaay mère dox màkkaangoog keroog bi ñuy jógee mun na dañu maag Ahmadou dañoo taxaw ne ko doo dem ñun ñëpp ñu ne du dem yow demal nga toogaan mun na am nga ngànt mu ne ñi ma bokkal néeg dem nanu damay dem ñu ne ko déet ni nga bokkal néeg mën nañoo dem mën a dem mais yow mënoo dem waaye dafiñ mujj ñëwee bay wër kaaba gi de am na ñu toog noppalu waaye moom bokku ci dañoo réer xamuñu fu nu nekkee ne moom toog tuuru kaw bi lañ jël tuuru kaw da koo wër ba mu jeex toogul benn yoon dañoo mujj naan ko kon baal ñu àq jigéen ñi ñu àndaloon daal yërëm nañ leen tuuru kaw bi moom ñeent dañoo toog noppal waaye moom bokk ci ndeysaan macha allah Ndiaye yàlla yàlla barke laaj barke alquran jërëjëf amin ya rabbi amin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbi amin yàlla yàlla kontaan jërëjëf Ajaratu Mariama Bari bismillah mère umra ngoog dama bëgg a umra ji waatal koo doon umra la sax umra ji nga dem waaw macha allah macha allah démb ko umraal bàjjenu xale yi nga macha allah man daal defe naa mag ñi daal mag ñee man gone yi léegi de am na ñoo xam ne biñ jógee umra dañ ñema yii bëggoon naa demaat yeneen mais doy na fi mu toll nii moom waaye moom démb ndeysaan ak bërki dem yi mun ma topp dama bëgg a demaat waaye mujj na demaat bari yàlla yàlla barkeel yàlla barkeel ak jiyaara bi barke alxuraan jërëjëf amin yaa rabbi amin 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 yaa rabbal alamin amin amin yaa rabbal alamin amin amin kontaan nañu yàlla nga kontaan amin yaa rabbal alamin jërëjëf jërëjëf Ajaratu Mariam Ousmane Sakho Alaaji Masata Jaxate yegsi na Alxaaji Amadou Lamine Diouf jege si Ajaratu Mariam Ousmane Sakho Alaaji Amadou Lamine Diouf jege si Ajaratu Seynabou Camara moom it jege si Ajaratu Mariam Ousmane Sakho mi ngi macha allah yàlla yàlla barkeel yàlla nangu aj gi macha allah jërëjëf Alxaaji Lamine bismillah Diouf mooy sama deuxième caméraman bu fi Ahmadou nekkul moo yor caméra bi macha allah yàlla yàlla barkeel yàlla moo tël yëpp yaa rabbi barke alxuraanu karim amin amin Diouf amin yaa rabbal alamin amin sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Diouf Diouf Ajaratu Seynabou Camara bismillah mama laa dajel mun na mu ne ndox mu tàng nuñ koy waxee ci tubaab de l'autre chose muy wër de l'autre chose ma ne ko maman li ngay wër la ñëpp yi wër mun na rek mun na moom ren dañ ñu ko def ma ne ko l'autre chose fii la daan tege maman ñëpp di xel merci yàlla yàlla barkeel ak bi merci beaucoup merci merci d'accord ndeysaan
ndox mu tàng mujj na traumatisé ñëpp ndeysaan. Ajaratu Xadijatu Jàllo macha allah moom lañ jógee tawaaf bisu aj ñëw bisu aj de laa bisu lan tabaski bisu tabaski xam nga ñëpp a daggale ñëpp lal yi rek lañ gisoon pour nelaw ñëpp dugg ma dajewaat ak moom ci ascenseur mën nay demaat Kaaba ga tawaaf fi waat ma ne ko man de bokkuma ci te xam naa doo bëri ñoo àndal ndeysaan yàlla barkeel yàlla barkeel Murtaza moom macha allah. ndeysaan ca kaw ca kanam. amiin maire bi yal na yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbal aalamiin yàlla may ko suñu kanam. amiin Oustaz moom mention spéciale. merci beaucoup yàlla guddal fanam. amiin yaa rabbi amiin kontaan nañ trop ci Murtaza moom. alhamdulilah bëgg nañ déwén ci demaat. incha allah Murtaza rek. inscription yi ubbi na macha allah. inscription yéen yi daal ubbi zéro faute. jërëjëf Ajaratu Fatou Ndiaye Ajaratu Fatou Gueye Ajaratu Fatou Gueye jege si Ajaratu Fatou Gueye njëkk naa yegg si kon Ajaratu Fatou Ndiaye jege si Ajaratu Fatou Gueye macha allah Gueye yal na yàlla barkeel xaj bi validé jërëjëf amin amin yaa rabbi amin sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Gueye waaleykum salaam wa rahmatullah sant rek Fatou Gueye Fatou Ndiaye Ajaratu Fatou Ndiaye bismillah yàlla barkeel barkeel alxuraan xaj validé yéen itam yal na leen yàlla barkeel. amin amin yaa rabbi yàlla defal leen xéwal defal ko amin amin yaa rabbal aalamiin sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay jéem. yal na yàlla guddal fanam. amin amin kenn xiiful. kenn marul. kenn sonnul kenn deful dara. alhamdulilah yow it yal na yàlla guddal sa fan. amin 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 yàlla defal la xéwal defal ko mboolem. amin yaa rabbal bu aalamiin jaaj bi mel nii xanaa jafe na ci màkk. ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay ku xëy di nga dem fëgg sa morom. na ko salaamaaleykum mu ne la maaleykum salaam noo fanaane noo yendoo. kuy dem gàddu sa morom yóbbu. ndeysaan yal na yàlla may bu déwénee. ñun ñëpp ñu tasewaat fi. barke sëñ am xam sallallahu alayhi wa sallam bu déwénee bu ñu ñibbee nag dañ may takk yéen ñëpp na ngeen na leen leer. ku lay takk noonu Mohamed ah Mohamed Mal ah xew na naa rey de mariage bu ñu annoncé màgg ah boobaa xew weedul kii Ajaratu Kumba Mbeng Ajaratu Kumba Mbeng Ajaratu Awa Seen jege si Ajaratu Awa Seen bismillah macha allah yàlla barkeel bismillah Mbeng jërëjëf amin amin yaa rabbi amin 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 yaa rabbal alamin amin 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 yaa rabbi jërëjëf ah ban Awa Seen macha allah Ajaratu Awa Seen waaw bii la daa mel ni bii la yàlla barkeel yàlla validé incha allah jërëjëf seen amiin yaa rabbi amiin amiin bàjjen booy dundal leen. Alaaji Maxtaar Sarr ah moo nekk nii ñun ñoo la ko war a jox Ajaratu Mariam Bari ñëwagul waaw si non boobu normalement si rectifié d'accord normalement ñu soo rectifié daam daam nañ cër voilà El Hadj Ibra lay ci Ndiaye Ajaratu Alaaji macha allah validé yàlla barkeel jërëjëf Ndiaye jërëjëf merci beaucoup jërëjëf amin amin Alhaaj Diène Sarr Alhaaj Diène Sarr bismillah taxawel bi mu nga yàlla barkeel am téye yàlla barkeel Sarr yow ci alaaji yi fi dàq sant nga bokk alaaji Hamadou Diop ah alaaji Hamadou Diop ñëw na mi ngi bismillah yàlla barkeel yàlla validé yaa rabbi amin alhamdulilah shukran alhaaji Ndebba Diouf alhaaji Pape Amadou Diagne jege si Diouf masha allah
yal na yàlla barkeel. ndeysaan. ci ah d'accord ah waaw. kon mariage bi am na benn témoin amagu na benn témoin ah waaw amagu na benn témoin. jërëjëf Sarr Diouf jërëjëf. Alxaaji Pape Amadou Diagne. sama waa ji am na ah sama waa ji am na. non sama waa ji ngi ñëw. ak ñëw na. sama waa ji ngi ñëw bisimilah. yal na yàlla barkeel. jërëjëf. jërëjëf Oustaz. merci jërëjëf Mère Wuli. merci beaucoup. Alxaaji Sidi Konaté. bisimilah. yal ba déglu nii. mu nga wax aywa. Konaté. yal na yàlla barkeel. jërëjëf. merci. Alxaaji Ndaw Sarr. kooku doomu Mère Wuli la waaw kii moom doomu Mère Wuli la macha allah. nee na mère bi dama wax rek mu ne Wuli la sant. Wuli la tudd. sama yaay tudd Wuli ma ne ko def naa ko yaay. ah. waaw. ma toog gis xaalis bu dul jeex sama portable. waaw. ma ne kii di dafa juum. te comme dama laa yëf jàmm. waaw. ma woowaat ko téléphone ne ko sëñ bi dinaa sax sama jaay. sëñ bi dama tudd mu ne ma laal la yow kooku sama yaay. ma ne ko dama juum yónnee ma xaalis. te xaalis bi bokkul ci ak bi. waaw ma ne ko dañ ma yónnee 800 moomu ma ko. mu ne ma yaay lu ma amati dinaa la ko jox ndax sama yaay yaa ngi ñu tudd. wallaay ndeysaan. loolu mënu ma ko fay. ndeysaan jërëjëf. wallaay. day wane ne daa bëgg yaayam rek. loolu lay wane. ajaratu Mariatu Bokum. ajaratu Mariatu Bokum. ajaratu Awa Diouf jege si ajaratu Awa Diouf. macha allah. Bokum. yàlla barkeel. jërëjëf. merci. Diouf. ajaratu Awa Diouf. macha allah. yàlla barkeel. jënd ngi da nga jënd ba pare. am na lu des nag man kay romb naa leen marché bi may ñëw naa leen romb ñetti def waaye demagu leen tey. déedéet. waaw yéen waaw kon yéen dese waaw mu nga jërë ngeen jëf. yàlla barkeel. ajaratu Aysatu Diallo. ajaratu Aysatu Kayre jege si. kooku sama jigéen la. kooku sama jigéen la. magam sama wëllëre la macha allah. kon ajaratu Aysatu Kayre bismillah. ajaratu validé yàlla barkeel. ajaratu Aysatu bismillah. macha allah. yàlla barkeel. amiin yaa rabbi. amiin Diagne amiin Diallo amiin. yaay Diop Kër Gueye Diagne kan jërëjëf mënuma la fay defal nga ma loo xam démb bi may sukka di la baalu pour nga dindi ko danga ne maa ko sëy du ma ñibbi samay njaboot léegi ndax xam naa dama fay fekk naa fi toog ba la 16 du bàyyi nga ma jëmee ma noppaliku xam naa di nga ci fay yal na yàlla fay la. amiin yaa rabbal aalamiin mënoon nga ne sama doom mi ngi bitim réew boo ko war a def mais yow yaa ko def dóor yàgg fi tawee. amiin ka nekk Balzac wallahi bàmmeelam dina tëdd si jàmm ndax yow. jërëjëf docteur Kër Diagne. alhamdulilah macha allah. sama rakk bopp yal na yàlla fay. ajaratu Salamata Li. non maay première ajaratu Salamata Li ajaratu Aminata Saw jege si. li képp li rek. waaw li rek. ajaratu Salamata Li bismillah. yàlla barkeel. ajaratu Salimata Saw Alimata Saw ajaratu Alimata Saw kooku moom ceeb la uti moom añ la uti kooku moom identifié la ajaratu Ami Ndiaye ajaratu Aminata Saw Aminata Saw moo génn déggul Aminata déggul sama xiif Ami Ndiaye ñëwal ajaratu Ami Ndiaye bismillah démb mu ne lam nu yàq fële ma nga fa des démb lam nu yàq jënd ma nga fa des ñëw fii jëndi seen sagar yi di yóbbu ci Sénégal ba da nga juumoo de li ñuy jënd fii yëpp ma nga Sénégal dem jënd fi gopp bi rek jërëjëf Ndiaye jërëjëf amin yaa rabbi
amin Ndiaye amin ñu dinaa ay saga rek la ñuy góob di yokk Sénégal ajaratu Xadijatu Fay ajaratu Aminata Saw bismillah waaw ajaratu Xadijatu Fay bismillah sawen yaa may baalu àq wala maa lay baalu àq amin amin yaa rabbi amin saw ndeysaan nay woli waaw dëgg la ndeysaan lépp lu ma am gis naa ndeysaan yàlla yàlla bañ amin amin yaa rabbi amin magam APS daaw ñoo bokkoon benn néeg mun na fa la Médine non 2019 waaw 2019 waaw macha allah fay ajaratu Xadijatu Fay da nga nekk waaye mu yéeg ci kaw waaw valide léegi yaa ngi koy pousse rek pousse ko mu yéeg waxal ñeneen ñi xajal ah waaw négocier ko rek négocier ko ñoom jërëjëf Faye amiin Faye jërëjëf merci beaucoup ajaratu Fatimata Coulibaly Adja Ata yaa ngi ñëw asalaamaaleykum mbooloo. Adja Ata maa ngi baal ñëpp àq nag. macha allah di baal ñëpp àq. yàlla boole baal. yàlla nag ñaan yàlla nangu ñu suñu àq. amiin amiin yaa sama rabbi. mère benn moom dama koy gërëm depuis maa ngi moom depuis Dakar. ndeysaan ak sama doom ji. ndeysaan. yàlla baax na. alhamdulilah alhamdulilah jërëjëf Coulibaly jërëjëf. photo ba de. baax na ajaratu baax looy def ci mandat si. ajaratu Fatou Ndiaye jege si ajaratu Fatou Ndiaye. njëkk laa defoon baal massa ñëpp a soj baal yàlla barkeel yàlla bari lépp ah Ndiaye ajaratu Fatou Ndiaye mu ngoog yàlla barkeel merci pour la yàlla correction. nangu lépp ajaratu Umu Xayri Silo ajaratu Umu Xayri Silo ajaratu Zeynab Sarr ajaratu Zeynab Sarr macha allah maman en forme mu nga yàlla barkeel non jërëjëf alhamdulilah. yàlla bataaxul léegi. jóg maa ngi koy ñaanal bu baax. yàlla na dund ba yor avion boppam spécial. amiin yaa rabbal aalamiin. dem ba yor avion spécial. est-ce que di ko indi fii. est-ce que yàlla na ko yàlla defal. est-ce que yàlla may ko gudd fan. amiin may ko wér. amiin may ko ak njabootam. amiin yaa rabbal aalamiin. nga dund jóg ba yor avion spécial. amiin di ko gaare ci aéroport yi Médine. amiin ci dara jël si kañu bokk maag yow. amiin yaa rabbal aalamiin macha allah. tey aj googu waay. wala spécial mun tësëm tey aj googu waay. waaw moom ñi demoon ñëpp ay ñëwaat. ajaratu Zeynab Sarr macha allah. jërëjëf Sarr. amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin yaa rabbi amiin. amiin yaa rabbi. sallallahu alayhi wa sallam. ajaratu Xadijatu Aaj. macha allah kii nag bu ataay ji neexee moom la ah ak café gi Touba gi ah moom daa segg yëpp indaale café Touba gi indaale jar no xorom-polle ah xorom-polle pasti naanaa ji kiyel gi tàngal mintiyaat bi ma gars yi yéexee indil kii bi daal naanaa ji daal moo ci jàpp waaw lu ngeen kii mu xaw a am guu ci kii bi rek du kii borom kër gi laa ko ajal. ndeysaan Mamadou Ndaw Alaaji Mamadou Ndaw. ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm waaw amiin amiin yàlla ko yàlla yërëm jéggal ko amiin yàlla xaaral ko àjjana yàlla jotale ko. ak ñaam kuñ ajal yëpp yàlla ko yàlla bal yàlla yërëm ko te yàlla bàyyi leen fi yàggal leen fi. amiin yaa rabbi ay amuñu leen luñ fi naqari. ndax man depuis bi ma leen di seetaan. maa ngi Dakar bi ma téléphoné Ahmadou mii laa jot direct laa ko jot màkk mun ma maa ngi màkk ma wax ak noonu
mu ñibbi seet ma wax ak moom mu am yar torop nag su ma ñëwee ca kër ga mu recevoir ma wax ak man wax ju neex ba tax ma kontaan ba ñëw fi su ma ñëwee mu gunge ba ma dem ba jël oto ba dem mu doog a duggaat si biir kër ma lay ñaanal nag fi nga bëgg a yegg yal na la fa yàlla yegg yàgg sa staff bi yëpp ak Oustaz Makhtar Sarr yow fi nga bëgg a yegg yal na la fa yàlla yegg yàlla bàyyi fi nag yaay wili mi mu yàgg si loolu te wér ndax ñu nag maru ñu rafetlu man li ma naqare rek mooy da ngeen ma bëgg a yóbbu tey man damaa bëggoon a toog ko ca kanam ba sama màkk lool ma doog a dem man dem tey bi moom moo ma xaw a wàññi moo ma tax a wàññi waaw ndax damaa bëggoon a toog di gis sama sëriñ bi rek ci marché bi ndax moom laa ajal si woon yal na leen fi yàlla bàyyi rek ñaanal naa ñëpp nag ñëpp laa ñaanal yàlla defal jàmm defal ñu xewal yombalal ñu paas bi bu déwee ne jàmm ñu ñëwaat ñu fi ñaan yàlla nañ ko jariñoo ñun ñëpp Ajaratu Awa Sène Ajaratu Aminata Kandji jege si Ajaratu Aminata Kandji Ajaratu Awa Sène bismillah yàlla barkeel yàlla nangu lépp jërëjëf Sène alhamdulilah jërëjëf jërëjëf Ajaratu Aminata Kandji masha Allah yàlla yàlla barkeel yàlla nangu lépp yaa rabbi jërëjëf jërëjëf yàlla nangu Ajaratu Ndeye Mboor Seck Ajaratu Ndeye Mboor Seck Ajaratu Aram Diop Adja bi ñëw nii moo gën a ragal xiif ci man sama yaay gëri la sant moom laay jàpp moom laay kalle waaye moom yii alama xiif alam lébu alam lébu alam lébu alama xiif alam lébu yow ne woon naa la naa la jàppal sa naa la jàpp aéroport Dakar laa ne ba sekk la waa baax na fañ dem màgg far mu ñëw ne fu mu tourné ne ma alama xiif jógee mun na fan lañ jógee ñëw bi ñu jógee màgg ñëwaa alama xiif ma ne ko tey bisu tabaski màgg la bisu tabaski bisu xiif la bisimilah yàlla yàlla barkeel jërëjëf Seck jërëjëf yaa wali jërëjëf jërëjëf Ahmed jërëjëf Mame Fatou yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm yaa nañu yàlla wane la waat si jàmm salaam yàlla bu nekk suñu aj yàlla yàlla suñu borom nangu aj ji amiin yaa rabbi jërëjëf Ajaratu Aram Diop Ajaratu Aram Diop ñu ngi ziar macha allah Diop yàlla yàlla barkeel yàlla nangu lépp Diop jërëjëf Ajaratu Maymuna Mbay Ajaratu Maymuna Mbay Ajaratu Maymuna Mbay Ajaratu Mati Bint Dieng ah kii sama dooma sama papa Maxtaan la tudd yaay sama papa jërëjëf Mbaye. kontaan naa bu baax. alhamdulilah. ndax man c'est pas la première fois que ñu ñëw man. ñëw naa si ay mën yi. mais lii ngeen joxe tey jii. saa su baax toog ak ñoom dafa liggéey. alhamdulilah. loolu rek lañ jublu man naa ñëw ci yéen. mais bii de yaakaar naa ne jot naa ne ak gis man. alhamdulilah loolu lañ ci joxe ñaan ko yàlla. waaw moom ko ci jot rek. yàlla doon sa aj bu validé. yàlla doon sa laissez-passer aljana incha allah. barke ndax bu may dem bu ma tàggoo. dafa am samay xarit yoo xam dañ ma woo. ne ma gis nañ la. ci Mountaza. léegi nag ñu ne ma nag ñoom bu mu ñëwee naa leen wax. parce que bu ñuy dem ci lii la ñu bëgg dem. incha allah bëri nañ ci moom bëri nañ ci moom. yàlla yàlla nangu lépp. yàlla yàlla nangu lépp. yàlla yàlla nangu lépp. Ajaratu Mati Binta Dieng. Ajaratu Mati Binta Dieng. Ajaratu Ndeye Leena Ndiaye jege si. Ajaratu Ndeye Leena Ndiaye. Ajaratu Mati Binta Dieng mi ngi fi. Adja Mati ñëw. Adja Mati ah d'accord Adja Mati. Ajaratu Roqeya Kan Diak. Ajaratu Roqeya Kan Diak. Ajaratu Ndeye Leena bismillah. yàlla yàlla barkeel. macha allah. Ajaratu Roqeya Kan Diouf. Kan Diak Kan Diak. Ajaratu Leena Sidibé jege si.
macha allah. merci. yàlla yàlla barkeel. yàlla nangu lépp yaa rabbi. encadrement bi. comme ni ma ko waxee woon à la base. rien à dire. alhamdulilah yàlla yàlla yokk. amiin yaa rabbi amiin. yàlla may leen jàmm. amiin. ma doon suivre si affaire. mais la kontaan nañu si. alhamdulilah. yàlla yàlla fay. amiin yaa rabbi merci. merci. ajaratu leen Sidibé. dafa génn. ah d'accord. bismillah. yàlla yàlla barkeel. yàlla nangu lépp Sidibé. jërëjëf amiin incha allah. Alhaji Essa Diaw. Alhaji Essa Diaw. ñëwul ah. ana madamam. kaay jël ko. kaay jëlal ko. Alhaji Essa Diaw. Diaw ak Guèye. Diaw ak Guèye ni ñu mel. ah. ana Guèye ni nekk fii. Diaw ak Guèye. Diaw ak Guèye. yéenay seen buur. ok jàppal naa la jëkkër ji ataaya rek la bëgg. daa feebar nekkati nga ataaya ko feebar. ma dem xel li soxna si ne ma sama borom kër dafa feebar fan yii yëpp. ay waaye ataaya lay wër. bam naa ne kaas ba ne cocc. jërëjëf Diaw jërëjëf. amiin amiin yaa rabbal aalamiin. ñu ngi lay gërëm di leen ñaanal. ak du jaaju yëpp nag. macha allah jërëjëf. Alxaaj Jibi Siise Samba. sama góor ga anamu. waaw moom de après ñu yóbbul ko ko. moom kilifa la. Ajaratu Jéeme Caam. waaw. seen kër dana neex Caam Jaw. kër googu de. saako ceeb 1 minute. bismillah yàlla yàlla barkeel. Caam jërëjëf Caam. kontaan nañu bu baax. jërëjëf. Ajaratu Awa Diop. Ajaratu Awa Diop. Ajaratu Aminata Seck jege si. Ajaratu Aminata Seck. mi ngi fi Ajaratu Aminata Seck. waa kay jëlal ko waaw. bismillah yàlla yàlla barkeel. jërëjëf Diop jërëjëf. jërëjëf. yor naa saa bàjjen. mu nga wax. Ajaratu Aminata Seck yàlla yàlla barkeel. amiin amiin amiin. jërëjëf. Ajaratu Wulimata Ndour. Ajaratu Wulimata Ndour. mi ngi fi. Ajaratu Rugi Njaay. Ajaratu Rugi Njaay. Masata ñëwagul Masata Njaay. bismillah. Ndour. yàlla yàlla barkeel. amiin Ndour. amiin amiin yàlla. ah sama poul baa ngi. sama poul bu gàttaaye bi. macha allah. jërëjëf merci beaucoup. mu nga comme defe naa yi fi des. Adja Ndeye Mati ku koy téyel. Adja Ndeye Mati. ku mbokkal nekk. Adja Ndeye Mati nga téyel ko. Masata ma téyel ko. sa borom kër. ki mbokkal nekk. waaw paa bi waaw. Adja Ndeye Mati. Masata waaw ñoo mbokkal nekk mu ma téyel ko. bii dafa am loo rëcc fii. mu ngoog. kon c'est bon li ci des defe naa information yi la. attestation bu waay mos a jot. bii ko ëpp doole. attestation bu waay mos a jot. bii nga jot moo ko ëpp doole. ku nekk na koy teg fu mu koy gisee. sa xel di dem ci bërëb yi nga ñëwoon. ne yaa ngi ñëwoon ci bërëb boo xam ne ñu ngi fay digle ku fa ñëw nga sàmm sa làmmiñ nga xam ne kon jox nañ la attestation boo xam ne nee nañ la
ah fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj luy kàddu gu ñaaw bu génnati ci sa làmmiñ baatu armal ak xaraam dañoo bokk armal xaraam soo armalee dafa am yu bari yu ñu lay tere soo nekkee ajaak alaaji tamit am na yu bari yoo war a tere sa bopp téere yi wax naa leen ko laataa ñuy ñëw ca groupe ba ne leen Yonent bi moo ne sallallahu alayhi wa sallam alxajjul mabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna aj gu nangu aj gu baax amul lu ko yàlla fayee lu dul mu dugal la àjjana ñu ne de yàlla du ñu wan nii nangu gi ñu gis ne kat mi ngi nii nangul na ma waaye am na luy feeñ ci ku dellu luy wane ne yow de sa aj nangu na mooy bi nga delloo nga yëg ne am na loo yokk ci wàllu yàlla boo ko yëgul tiital boo ko yëgee nag kontaan na mooy bi nga demee nga ne ah man de daan naa dégg ñu noot du ma toog ba heure bu ma neex ma julli léegi nag jeex na ndax ba ma nekkee Màkka fu ma déggee noot bi jug naa kon man waxtu julli dootuma rawati waxuma du ma ko ñàkkale mais dootuma ko yéexeeti am na yenn bërëb yi kenn du ma fa tegati bët bokkatuma ci ñenn ñi léeg-léeg looloo leen di ragal a aj si loo mooy ñoom li ñu fas ci seen xol mooy bu ñu ajee pare nañ ci lépp lu xaraam nekkul sart pour mën a aj si de waaye pas-pas boobu lu am solo mooy man kat dootuma jógeeti Màkka ne labbayka allahumma labbayk ne yàlla wuy si naa la ba noppi di wuy jiwaat seytaane après yow yaa ne yàlla wuy si naa la labbayka allahumma labbayk ñeenti yoon nga wax labbayka ci sa biir labbayka labbayka allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku laa sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk laa sharika laka labbayk ñeenti yoon bu ci nekk lan lay firi labbayk mooy wuy si maam Ibrahima fii la taxawoon woo leen yéen ñëpp ba mu ñuy woo ruux dong lañ amoon ruux dong lañ amoon sunu ruux yi moo wuyu woon moo tax jëmm yi mën a ñëw fii tey ku sa ruux uyuwutoon doo mën a ñëw waaw léegi yow boo wuy see yàlla ba noppi looy wuy see si na ci yàlla nekk lu yàlla nekkul bokkatoo ni ñu defee ci tiri nii alxaaji aja ku dem Sénégal bëgg nga tur woowu ñu la koy wooyee waa kay lu waay di wuyoo wala fa ko wax de man nga ne sadaqallaahu l-aziim waxu wolof jooju lu waay di wuyoo da koy neeroo kay jeex na man kat fu ñu tollaan Màkka oustaz mi ñuy rappelé col yi na jot muuraay yi na jot léegi boo delloo Sénégal nga ne ah léegi nag jeex na nag mees du tegooti ci bopp bi gerefaas bi du tegooti bopp bi du feeñati yaram bi lépp col gu yiwati damay ubbi sama armoire supprimer ko ci di ajouter lu yiw li des sama dund ndax ku yaakaar ne boo ñibbee Sénégal da nga koy dundal at yu bari da ngaa dal xel mais yàlla waxul am na ñun xam nga lu leen tax a ragal a aj mooy ku dem bu nangoo da ngay wuyu ji ah mais loolu bu ko yàlla defee nit ki xamoo ne moom texe na ku jugee koo Màkka taxaatoo bàkkaar wuy ji yàlla ñi nga bàyyi ginnaaw lay métti ci ñoom ne mais yow du métti ci yow ndax dem moom yàgg dem la yéex dem soo demee fekk ci xéewal méttiwul xam nga lu moom dem fekk fa lu baaxul looloo métti mais dem fekk fa xéewal mën na métti ci ñi nga bàyyi ginnaaw ñoom waaye yow moom dafay neex ci yow donte dañuy ñaan yàlla dundaat at yu bari ñëwaat fa at yu bari ah waaye pour wane rek ne ku fi jógee boo demee na bërëb bi yëg ne ñëwoon nga ci moom ci sellal geeg ci lépp surtout ci jaamu yàlla ci yiw gi ci bàyyi xel yu bari ci làmmiñ yi ci di mën a muñ bërëb bi attestation yi muñ mi ngi ku nekk ci yéen dund na fi loo xam ne nii feneen fu ñu ko naroon a dundloo fu dul fii mu bañ waaye nga nangu koo dund ngir fii xat-xatloo ci ran ci ay toilettes xat-xatloo ci bokk benn néeg bu matul nangami centimètre
xat-xat loo lekk gu melut na mu war a mel naan gu doyul nangam yooyu yëpp nga muñ ko muñ asabru akay loolu aj li muy jàngal nit la moom mooy situation bu ñëwati ci sa dund nga mën ko supporter nga mën ko muñ c'est important. am na loolu nit ki dund na ko Màkka ba mu juddoo ba léegi mosu koo dund mais fii la ko dundee waaw loolu dafay xippiwaat beneen bët ci yow boo amuloon di ko xoole am na bët yu tëju woon ci yow yoo xam ne mosoo koo xool bët yooyu tey la xippeeku ci yow. am na koog mosul jàpp ne nit a ngi xiif amul lu mu lekk te yow bi nga ñëwee fii bis xiif nga naan kañ la añ bi noppi te mosoo koo dund. nekk nga mun na mar di wër ndox génn tànk yi di wër fan la ndox am te mosoo koo dund. waaw boo demee Sénégal nga yëg ne am na ñu sonn ñu soxla ndimbal wala yàlla joxee lu ëpp say soxla dee ko bokk ak ñun c'est important. Màkka li muy jàngale la ko yeneen bi nee na aj du nangu lii tax sa aj nangu bi nga nekkee fii mooy wax ju nooy ak di joxe ñam wax ju nooy ak di joxe ñam. gis ngeen bu ngeen génnee fii hôtel yi tax oto yi taxaw ay ñuy volonté bu bëgg lu baax ñoo ci def seen i milliards seen i alal pour di ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi Serigne Fallou Mbacke moo ko daan wax jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ak jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ku yàlla jox lu ëpp say soxla bàyyi Alaaji Ibrahima Sall moo daan wax ni yow say ràkk lay néew say joxe di bari yow say naafi la du ràkk yu bari waaye say naafi la ci poos bi la ak posé ci poos bi la ak ci posé dafee loolu yëpp mën nañ ko jëlee ci attestation yi muñ nekk ku yaatu nekk ku mën a dékku waaye kuy bàyyi xel sa borom foo mën ci toll. danay misaalee bàyyi xel yàlla nag misaal bu simple ba situation yu mën a ñëw lu coow li bari foo dem lu nit ñi nekk ci lu neexul yàlla yow sa xel bu mu denc ci yàlla. ma koy misaalee comme ñu mel na ñu toog fii ñu toog maara day taal yi ñu toog moom yàgg rek am ku bëtam tegu ci jaan yuy dugg si yow yaa ko gis ñi fi ñëw ñëpp nag ñëwaguñ mais yow moom yaa fi jiitu te gis nga mu dugg si fii fekk yaa ngi toogoon ci sées nga jóg taxaw ci kaw sées bi xool nday joor càmmooñ jaan ji réer la fii xam nga fu mu ne nga nekk fi 1 heure de temps di xool jaan ji ñemewoo wàcc ñemewoo dugg mais jaan ji gisoo waaye sa bët moom nelawoo gëmmentoo gis nga jaan mu dugg si toogam yàgg na nit ñi tàmbalee yéeg ñëw tàmbali laa nuyu na nga def yaa ngi si jàmm waaw ça va aj gi de moom ren tabaarkal la lu coow li bari fa sa xel di dem kenn mënu laa fexe wax ba nga fàtt ah noonu laay misaalee bàyyi xel yàlla lu coow li bari ni waa ji gis jaan ji di bàyyi xel jaan ji yow lu coow li bari mbumbaay laa kumbaay gaag lépp yow sa xel bu mu denc yàlla ba boo déggatee allahu akbar rappel la ci ki naroon a fàtte jaan ji ñu ne la mi ngi fi de allahu akbar it mooy yow loo nekk yàllaa ko gën a mag moo tax wax tëjli bu nekk ñu ngay defal rappel boobu nag allahu akbar da ngay fóot bàyyi yàllaa gën a mag da ngay toog bàyyi yàllaa gën a mag comptabilité bi nga nekk bàyyil yàllaa gën a mag liggéey bi dañu la fii kenn du fi julli bàyyil yàllaa gën a mag allahu akbar loolu lañ moom allahu akbar sa doon laa ilaha illallah noddukat bi rappel yooyu lay def nekkul nodd dañ naan nodd rek mais li muy wax day wax ak yow hayya ala salaa jullee ngi jege si de bu demee bay li xaam ne la léegi nag xadd xaamati so léegi moom dara desu ñu ngi nii taxawal mel ni nag ne xaaral ma yeggale ñu ne xanaa waxuñ la allahu akbar gis nga moom lay ubbee moom lay jeexalaatee noddkat li nga nekk yàllaa ko gën a màgg afaala tafdil lañ jëfandikoo gën a màgg kay yooyu mbokk yi ñu bàyyi ko xel ci attestation yi yàlla nu yàlla xamal boppam yàlla ragal loolu boppam yàlla xiir ñu ci boppam insha allah buñ fi jógee lépp luy tax ñu am yàlla yàlla nu yomb buñ fi jógee lépp lu nuy xañ yàlla yàlla nu jafe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillah yor alal wér waaw te mënuñoo ñëw ak ña nekk ca Sénégal ñu nekk te amuñu tëdduwaay amuñu fu ñu finaan ñu ngi nekk au nombre de 1700 1700 yooyu comme li ngay leeral la di ko wax ki leen
kon ci lu ñu naqadi ñu ngi ñaan yàlla di baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak di leen ñaan yàlla lii ngeen def seen ak gi ba wóolu ñu yàlla ne yàlla bu wóolu te tas yaakaar nii wane ne man ba may ñëw ki topp ci délégué gouvernement bi maa ngi ko bàyyi aéroport maa ko doon lijjantil biyam te mënul ñëw fa la des ak ñaar fukki ujaaj man ma wàcc ko fa du lu ma neex ndax ñu ngi topp ci man naan ma moom li muy sama kilifa si at gi mu ngi yaakaar may wax ak Émirats pour ñu dugal leen ci vol bi pour ñu ñëw kon loolu sant yàlla la ndax sant li nga war a sante dafa bëri du am rek moo fi indi nit du volonté moo fi indi nit li la fi indi yàlla moo lay tudd woola maam Ibrahima mii woola fu mu foo jaar dañ ko ñëw wuy si woote kon suñ ko wuy seen ngal la nañu jël xol yëpp fóot ko rafetal nañu jël xol yëpp rafetal ko àndu nawle àndu gor mooy tax sa acc yàlla defal ko aj di jeex na yéen a ngi dem ñun ñi fi des di ñibbi la bisi ñu ngi ñaanal ñu ñun itam ñu ñëw wax jàmm fekk leen fa si jàmm ak mbokk bi sax ci barke Seydina Muhammad yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla yiir yal na leen yàlla sàmm ci barke Seydina Muhammad yal na leen jàmm rek sonal si sa yow yàlla guddal sa fan. damay wax lii wax boobu ngir bokk ci mun nga man yàgg naa leen wax kenn bi ñu leen mun na wax naa leen ko te loolu laa gëm ba tey moo koy wax nekku mooy ànduma ak ñoom ñii yor assurance man ko jaaji la ànd man ñoom laa xam su ma amee lu may jooytul ñoom laa koy jooytul su ma amee lu ma gis lu manquant ñoom laa koy waxal waaye li may seede te sama bàmmeel di ñaan sama bàmmeel laa taxaw sama diggante sama borom rek a tax may wax mooy aj gi jaamu yàlla moo ko ci dugal am na loolu bu ko defoon ci kopparantu danaa ko yëg de te duma ko nangu de te duma ànd ak moom man lu dul yàlla rëyul samay bët loolu laay ñaan sama dund li ci des lu dul yàlla rëyul samay bët te pour ma mën a seede loolu ma wax dara loo xam ne xëy na man la concerné woon wax naa ko jaxate nii damaa toog ñu yónnee ma ñeent fukki junni xarum tabaski mu bàyyeekoo ci kilifa ya ca kaw ca réew ma delloowaat weeru koor ga lañ ko njëkkoon def yónnee ma suukaru koor ne oustaz yu ci rajo xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ma ne dafa am fu ma bokk am ci yu ma bokk ñu dégg ne jox nañ ma benn xaalis bu toll noonu te ma bokk ci kuréel mënuma koo layal pardon dama koy delloo ma transféré waat 200 millions même ñi ma ko yónnee woon ñu ne xarum tabaski yónnee waat ma ko ma transféré waat ko xanaa juróom-ñett fukki junnee ngi noonu mën naa faj soxla kon ki delloo loolu lu muy seede jëmm yàlla ji moo tax joxuñ ma lu tax ma ñëw fi de joxuñ ma lu tax ma ñëw fi waaye moom naw naa ko ci doxalinam ak ni ma gisee mu koy liggéeyee ci aj gi ak yi ma xam yeneen yu bari su ko neexoon mu téye seen xaalis bii di sakkanal ak koppal am feneen fu mu koy dugal waaye lu ngeen ko jox jël na lépp delloo ko ci aj lépp man tamat nag waaye bu sañoon kenn du am lenn lu leen manqué te defe naa bi mu ñëwee Sénégal ñëw ngeen gis ngeen ne am na yu bari yu mu nekkaat di puus te wax ba mu ñëwee laa ko wax ñu góor ñi man leen maire ñëw na léegi lépp neex ah yéeneem mën naa ne amagu ko ci agence yi dama koy wax ngir ñi ñëwagul ndax man ku bëgg a ñëw duma la booleeg beneen agence fii laa lay boole te bañ dalay ànd ak léegi ñettaat la am sama première aj jafewuma ko ci ñoom am naa fayda ju toll ni nag su ma ñëwoon am leneen lu ma gis Maxtaar Saar laa de Saar laa sant de léeg-léeg aaxiru zamaan yaram bu tàng bi fulla ji moo koy gungi damay ñëw ànd ak moom beneen yoon ma ne ko baal ma damay toog Sénégal ñëwuma wala ma gis keneen ku ma gis ne liggéeyam doy na ma ànd ak moom encadrement religieux moo ma booleeg moom mais boo gisee ma engagé wu ci yeneen di ci bokk mooy gis ne ku soxla ñu jàppale la ko ku bëgg tamit satisfaire ay liggéeykatam wala ay client moo tax ma ne kon bismillah lu ma man danaa ko ci jàppe ndax bëgguma bokk ci benn mbir kat ñu koy sikkal de moo tax lu ma yëg lu jëm ci loolu noonu le ma xam ne am na lu ma ci war a taxaw dama koy taxaw moom mi ngi nii dama naan ko maman nañ def nangam ak nangam Ahmadou mi ngi nii ca Médine laa doore naan ko am na lu ma gisoon daaw ren bu mu amaat nañ def lii nañ jéem lii nañ jéem lii
mbir moo man ci bokk noonu laa ciy bokkee dama bokk ci benn mbir gis dara naan ah waaw baax na kon déedéet man tout Sénégal sax boo gisee ñi may kaasal mooy ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole noonu lay kaasal gouvernement bi laay waxal nañ bàyyi xel ñi néew doole ñi nangam injustice loolu nag ci deret ji la nekk waaw ci deret ji la nekk waaw ba tax na kon mbir mu ñu nekk rek pour dalal seen xel xam nañ ne ka nekk ca kaw xam nañ xolam ni mu mel am na yooyu bu ko neexoon mu xëccaat ko ci yéen am na yoo xam ne bu ko neexoon mu bàyyeewaat leen ko waaye yu ci baree bari jël na ko moom ci engagement boppam yu yeneen agence yi bañ nga xam ne yeneen agence yi lànk nañ ko laaj ko seen i client moom mën leen man maa koy gàddul samay client te boobaa bu ko tegee woon tamit da ngeen ko tegoo waaye nag duñ ko sante boobaa waaye am na loo xam ne mënoon na leen koo teg ñu yëg ne mënoon na leen koo teg mu jël ko teg aj gi moo bindoo noo xam ne fere yee métier yeneen ak yeneen waaye bu dul woon ak yooyu mbir yi du yegg si fii mu yegg si waaye ñun ñi xam màkka xam ne mbir yi léegi dara yombatul mun na gëlee ñuy wax 1 million et quelque 350 000 nga yóbboon ko jaay ci ñett at ci ginnaaw wala juróom-ñaar fukki junne lañ doon laaj ñett fanu mun léegi ñett fanu mun nañu laaj la ci 1 million yu teg hôtel bi ñëwagul ci màkka li nga fi fayal ku jaaj bu nekk ba ca Médine ñëwagul billet avion yi ñëwagul lekk gi ñëwagul lii muy def ci lekk gi nii effort la boo xam ne nii tamit xam ngeen ne bu ñu doon génn di jëndi xam ngeen togg waa dëkk bi ñu bari mënuñ koo jëriñoo waaye lépp effort la yoo xam ne dañu ñaan yàlla yëpp gën a amélioré wu te wax dëgg fa yàlla caamee ni defe naa moom merunu saween yi tamit bëgg nañu tabaarakallah daa fekk ne rek nag boo demee ci regroupement da ngay dem nag ànd ak ñëpp rek ci la ñuy dund waaye Muntazamu 2019 bi ñu ñëw fii di aj si nekk suñ tànt bopp ca Arafat am na différence ak bi ñu duggee ci biir mbooloo ñun ñëpp ñu nekk doof mbooloo moom da ngay ñëw dugg ci mbooloo ñëpp da ngay ànd da nga xam ne loolu la ñuy doxee waaye bu doon moom kese lañ dund ci mun na duñ ko fa dund ndax dana jël ay responsabilité mais mënoo ñëw nag ci biir kuréel ngay tànn say ujaaj am loo indaale di leen ko jox caabi bii mu leen di jox nii ci fan yi dañ ko programme woon mun na lañ ko daan joxe fa la ko daan joxe mais situation oblige mënoo ñëw tànn say ujaaj naan ana waa Muntazam ana feltir ar yi lii yéen laa koy jox loolu mënul ne ngay ñëw ci dynamique gu groupe rek nga ànd ca ak ñoom loolu dama koy wax ngir ku nekk rek am xel mu dal yóbbaale ko ñu ñëwagul tamit ñu yóbbaale ko te sama jëmmi borom doo nga tax kat sama jëmmi borom doo nga tax kat moom mi ngi nii mu nga yàlla doole sutura bante bi ma gën a neex ci àddina mooy juróom-ñetti fan yi mel nii rek ma gën a neex ci àddina man dem naa 2018 mu ñeenti fan laa juróom-ñetti fan yi mel nii moom ci àddina dara dàq ak ndekki ak añ ak reer fii tamit même chose ndekki añ reer sa mburu sa beew sa suukar lépp nga lekk sa biir nga tàngal sa ndox léegi bu ko gën a neex yéegi jën bi ñëw di ko sol ah dara dàq léegi ñëw man jël sama chef bi man dara di laa doon ajal gis nga ma daanelee foofu gis nga li mu wax nii ci Médine maa ngi ko doon fàtte gis nga li mu wax nii ci Médine benn exemple la bu ma leen maanaam yu ma tuddul ci koppal gi ma leen doon wax xam ngeen Médine hôtel 5 étoiles lañ fi def 5 étoiles benn jour bu nekk lu seer la ci xaalis ujaaj yu bari bu ngeen ñibbee da ngeen jot retour yi maanaam après ngeen di am ngeen waxtaan ak ñeneen ñi ñu bari 3 jours lañ defal seen ujaaj 3 jours. 2 saisons ah 2 saisons. ci Médine maanaam bu toogoon fii yéen defal leen détails yu 5 millions nangam yi ngeen dégg da ngeen naan déedéet tey ñu laa dolli ngeen koy wax 7 jours Médine yi du lu ndaw engagement bu fort la man ku ma dajeel ñaareel kañ nga ñëw mu ne barki démb ñun de suba la ñuy dellu kañ nga ñëw barki démb suba la ñuy dellu dama mujjoon sax man sama mën a kaas bi man leen mais yéen seen agence da ngeen di fonto Médine ñett fan waaye loolu yëpp wax dëgg fa yàlla Médine defe naa daaw def nañ fa lu ëpp sax fukki fan Médine am nañ ko fukki fan waaw xam nga waaye man sama bët dafa ne topp ci dossier ba ba mu defee calcul bu jaay bu nekk li nga war a def li nga su ma ko ne woon yaay ndekete bu jaay bu nekk nang la war a def dina sukkal raam ñaan ma yàlla def bu ma ko waxee
tey nag laa ñeneen naa te du ma wax ba léegi soxla wala ndax xam nga. waaw yooyu yëpp amul solo jikko jee am solo rek man yooyu yëpp defe naa parce que dañuy liggéey moom suñu way yooyu yëpp xaalis la day jeex mais jikko moo am solo te yàlla may na ko jikko ju rafet laataa lii mu koy def kilifa la nekkaloon di wéttalanteeg moom di dem fu nekk di gisee ku ne li mu xam kii gannaaw yàlla su ma xamanteeg moom moo tax Mame Fatou Mbengue nii moom ñi moo ma présenté ak moom gannaaw boo xamee ne ñu ngi ci média bi liggéey waaye moom soppee Zeyna Fall moom moo ko jiite Mame Fatou Mbengue doom la ci moom rakkam wala magam moo ko jur waaye ku xam seen famille xam ne li arab yi wax Quraysh ay nit ñu baax lañ ay nit ñoo xam ne nii fu ñu nekk dañuy bëgg a nekk ci kanam ngir lépp bu baax faa nekk ci kanam ngir lu baax nañ ko jël mais nekk ci kanam organisé defar togg ñam jox nit ñi dimbale ko sonn solidarité yooyu noonu lañ seet ak Mame Fatou kuréel yi ñu nekk ci Zeyna Fall aar daara ak ànd sàmm jikko yi du ngeen ciy gis ñoo ci bokk en tant que jigéen di ci liggéey yooyu nag si ñoom la maanaam am na yoo xam ne ci deret la waaw ci deret la tax na yàlla dolli sutura yàlla lépp di gën a yéwén lépp di gën a jag hôtel bii rek effort fii rek génn fii dugg bu ngeen di génn gis ngeen biis yi bu ngeen ko jëlee ñi ngeen di romb ñuy ñëw te fii njëkk jël ni muy mel ni mu mel nii njëkk jël tey bu dul woon ak kóllëre gu yàgg gu mu amanteeg hôtel bi ñu bëri koy rëbb nga xam ne bu ñuy gis occasion di fi ñëw waxoon naa leen ko bi ñu ñëw Médine lu ci nekk leeraloon naa leen waaw njëkk jël la waaye connaissance am ak yàgg jëflanteeg hôtel bi moo ko may ñu bàyyil ko fi ay place te nee naa nag ñëwuñ fi ngir luxe ñëwuñ fi ngir noos dañoo ñëw ngir jaamu yàlla fii di am 1000 julli sax waxtu am fu ñu wéer sunu ginnaaw gii noppalu pare delluwaat buñ paree pour luxe ku dem France États-Unis dem Maroc dem Dubaï dem Turquie dem Nangam hôtel yu luxe yaa nga fa 5 étoiles yaa nga fa la noppalu neexee fa la lekk ya neexee waaye fii moom kaaba gi moo la fii waaye nag am na lu lay accompagner loo xam ne boo sañoon koo àndal mu defi effort ba nga yëg ne def nay effort te nag def nay effort yàlla ko yàlla fay. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. dégguma woon wala dafa foogoon te benn sànq oustaz ngeen baal ma yaay ba baal leen ma rek baal leen ma waaw baal leen ma sànq oustaz mu ngi koy wax ku la dul xaar da nga koy xaar ñun naari kaari moomuñu ko maîtriser wuñu ko kon su ngeen joxee heure ngeen baal ma sama papa ak sama yaay ngeen jéem a respecté heure yi sànq oustaz mu ngi doon wax ne ku jëndagul mu nga xaar nga jënd ba pare tawaaf man déedéet nanguma boobu jënd jeex na ranger seen bagage yi si dese ranger ngeen ranger seen bagage jënd jeex na ngeen baal ma temps bi mayetu ko kenn ku génn nag da nga ko def si sa yaa jël sa responsabilité nga engagé lépp lu stop après nga xam ne yow yaa ko def dafay baax na ñuy fàttali di wax li mën a nekk ak li mënut a nekk man su fi kaa bi bàyyee nit daf may indil problème pour ma toppatoo waat kooku noonu beneen problème la yeneen dépense la te xamuñu sax kañ lay sotti kon ñu bàyyi xel bu baax si loolu détails yu ndaw yi ñu dem di jënd gi jarul ñu la fiy bàyyi. xam nga ngeen ba léegi am na yoo xam ne tey la ñuy dem car bi tey la leen di jël si bu normalement 18h car bi war na mën a ñëw 18h maanaam 6h si ngoon car bi war na mën a ñëw kon maanaam 6h si ngoon war na mën a fekk def ngeen lépp ba tawaaf ba toog di xaar. lépp ba tawaaf ba toog di xaar 18h car bi nag mënoon na ne 18h mu ñëw 20h wala 21h wala 22h wala 23h lu mën a nekk na comme mun a wax 18h mu ñëw 18h pile. te su boobaa day demit mu ñu si dara encore une fois damay fàttali tour bi pour ñuy dem tey am na ñu dem tey am na ñu dem le 10 ñu dem le 10 après bu jotee naa leen ko fàttaliwaat. waaw ñii dem après tamit naa leen ko fàttaliwaat incha allah léegi pour ñuy dem tey incha allah ngeen bàyyi si xel Ñaaña Diouf Ndey Mbor Seck Aminata Kanji Awa Sène boobu xam na boobu Khadijatu Aci Seynabou Sarr Umul Khayri Silo Fatou Ndiaye bii dem xam na boppam Amadou Lamine Diouf Oumou Bal Kharjata Faye
El Hadj Masata Diakhaté Aminata Sow Aïssatou Kayre Aïssatou Diallo Ibra Leyti Ndiaye Kumba Lawbe Fall Awa Dieng Matar Sarr Fatoumata Seck Aïssatou Dione Aji Maymouna Dieng Ndaw Sarr Mariem Diouf Oumou Koulsoum Samb Aïssatou Diom Adama Samb Ndeba Diouf Maguette Ngom Kumba Mbeng Marietou Bokoum Khadijatou Diallo Pape Amadou Diagne defe naa si ñu ñëwee woon Émirats kenn ki sa laa waxul turam te après naa ko revenir insha allah mooy sama yaay bi ñu si des ñoom ñu ñëwee woon Émirats ñëpp xam nañ seen bopp tey la ñuy dem waaw waaw tey la ñuy dem insha allah kon seen ñi ma tudd fii seen tur baax na pour ñoom ok ay ci ba kon boog ñu dem gaaw yéeg gaaw maanaam añi ñu ñaan ñu jàng Fatiha julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nangul nu